te mënuñu koo ñàkk wala ka nga xam ne moom la ñu am te mënuñu koo ñàkk foo mën a dem ci àdduna bi réew moo mën a dem xadaara boo mën a dem kooka moom waxtu wu nekk ku ñuy xamlu la waxtu wu nekk ci anam yu wutee wute nag ci bind yu wutee wute ci wàll yu wutee wute du dañ mukk waxtu wu nekk dañuy taalif ci ñoom ay téere ci anam yu wutee wute nag téere yu ndaw a ndaw téere yu mag a mag ci làng yu wute di ko jàngale ci anam ci forme yu wutee wute kon loolu te ñun sëriñ bi mooy sunu lépp yi àdduna ak alaaxira kon yaakaar naa ne waxtu wu nekk rek war nañ koy jéem a jàng di ko jéem a wane ci anam gu nekk donte lenn lañ cee dolli koo sax benn tomb rek lañ cee dolli koo sax jar na ko kon loolu mën nañ cee tënkee ci solo système bi kon ngir njëkkantoog waxtu wi dañuy daldi kon dëgmal ci tomb bi ci topp te mooy ab dugg a tey leeral ci kem kàttan ci tënk dañuy dugg kon ci biir ni mu feeñee ci ay mbindam alhamdulilah mel ne ne daaw lañ tasaare woon téere boo xam ne ñu ngi ko tuddee woon talxiisaatu taxliisaati tafkiiril qaasir li muhammadil muntaqa mooy tënkiiti seggiiti xalaat bu cheikh mul muntaqa mu tuddee ko tur woowu ñu dajale ci ay mbindam yu wutee wute ci fànn yu wute mel ne nëga ni daaw la woon ca biir loola lu bari feeñ ci xam-xamam ci ay xalaatam ci ay mbindam ci wàll yu bare bari ak ci ak dundam ba tey waaye kon ci biir mbind yooyu ku fa dellu rek bu ci ku ci yemoon rek day daal di ku fekk mu yoroon ko dana ci xamee lu bari ci shaxsiyatu Cheikh na xam ne jëmmi sëriñ bi ni mu feeñee ci ay mbindam bokk na ci yi nga xam ne bind na ko wax ci sëriñ bi téere bu ñuy wax wala risaala bu ñuy wax ashajara ar-ramziya ila maani saada al abadiya mooy garab gi màndargaal maanaa yi sens yi texe gu sax dàkk bu yàggul dara rek ñu ngi ko doon waxtaane fii ci buntu jumaa ji leeral ko moom it mën lañ ko alhamdulilah wala ñoo ngi ci loolu yi bokk na ci bind yi nga xam ne jëmmi sëriñ Tuubaa dana fa feeñee ci biir mbindi sëriñ Muntaxa bokk na ci kon jëruñu ci duggaat bokk na ci mbind yi nga xam ne jëmmi sëriñ Tuubaa dana ca feeñee wax na ca moom Cheikh Mouhamadou Muntaxa bind ca boo delloo ci kalimaatu ijaasi shaxsiyati Cheikh Mouhamadou Bachir muy baati tënk yi mu bind mu nekk ab téere moom it bu mu bind jëme ko ci Cheikh Mouhamadou Bachir moom Cheikh Ahmadul Xadim ca biir nag ba tey ku ko yër dana ca fekk ay wax yoo xam ne it jëme na ko ci jëmmi Sëriñ Tuubaa Cheikh na Ahmad shaxsiyat Cheikh na Ahmad lu bëree bëri dana ca feeñee dana ca xamee lu bari ba tey dana ca xamee lu bari ci lu jëm ci jëmmi sëriñ bi mbiram ak ñam àndaloon ci ay doomam ak yi taalibeem ba tey kon mbind moomu it bokk na ci mbind yi nga xam ne ku ko yër dana ca xamee dara ci dëgg-dëgg Cheikh Mouhamadou Mountakha ni mu gisee Cheikh na Ahmadul Xadim waaye bokk na ci mbind yooyu it ay way yoo xam ne def na ko yoo xam ne ku ko yër it dana ca déggee dara ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha li mu bind ci Cheikh na Ahmadul Xadim bokk na ci way yooyu xasaayid yooyu xasida gi mu jëme woon ba tey ci Cheikh Mouhamadou Bachir tàmbalee ko ca ci xasida goo xam ne mi ngi nekk ci ñaar fukki bayit ak benn ci mu taalifoon ko bu yàgg kon ba tey ku fa dem it dana ca xamee dara ci lim bind ci Cheikh na Ahmadul Xadim
ba tey bokk na ci mbind yooyu it ba tey ay way am na ay béykat yoo xam ne ci jëmmi moom sëriñ bi rek la ko jagleel jëmmi sëriñ Tuubaa la ko jagleel ma ngi cee wax naa inni uhibbuka xubban ya ilahi tabiiya wa min daaka xubbun linnabiyi daruriya wa min dalika alxubbi alkabiri mahabati li cheikhin xadimin li rasuli ixtiyaariya nga xam ne foofu moom bëgg gi nga xam ne mooy cosaanul am murit mooy ndeyu yoon yi la cee leeral ni mu ko bëggee yàlla ak yonante bi ak Sëriñ Tuubaa nga xam ne alxubbul ixtiyaar yi bëgg gi nga xam ne moom bëgg gum tànnal boppam la bokkut ak bëgg gi nga xam ne dañ ko koo mooñaale mu bëgg ko boroomam ak bëgg gi nga xam ne bu munta ñàkk la mu bëgg ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ngir faw diine lislaam munta mat te bëggoo yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba sax mu gënal la lépp gënal la sa bopp sax far dama jël la leen wala keneen kon waaye nag bëgg nag gi mu bëgg Cheikhna Ahmadul Xadim mu nekk bëggu ixtiyaar yi xubbu ixtiyaar yi comme ni mu ko leeralee ci bayit yooyu ak yeneeni bind yoo xam ne it ku ca dellu ba tey dana ca xamee dara ci moom shaxsiyat Cheikhna Ahmadul Xadim ni mu feeñee ci mbindum Sëñ Muntaxa waaye bokk na ci yooyu nag am maqaala boo xam ne moom da caa faram-fàcc da koo tuddee noonu sax far shaxsiya bi jëmmi sëriñ bi dana feeñee ci mbind yooyu ñu wax ak yeneen waaye nag da cee maqaala boo xamee nag da ko tuddee turu woo far tuddee ko shaxsiyatu Cheikhna Ahmadul Xadim mooy jëmmi sunu sëriñ Cheikhna Ahmadul Xadim mooy kan moom ni mu ko gisee moom sëriñ Muntaxa ni mu ko déggee kon day mel ne mën nañoo yem ci maqaala boobu faram-fàcce ko waaye ci biir loolu nag loolu yi mu tuddee shaxsiyat Cheikhna Ahmadul Xadim njëkk naa feeñ niñ ko juñee sànq ci daaw ci liñ téere bi ñu móoloon tuddee ko taxliisaati tafkiiril qaasir li Muhammadul Muntaqa téere boobu ku ko yër ca biir bokkoon na ci mbind yiñ tasaare woon ci mbind Sëriñ Muntaqa yi kon foofu la njëkk a feeñee gannaaw bi ñu jotee ci maxtuuta bi li nga xam ne moom moo ko bindal loxoom mbindum loxoom la kon mbindum loxoom mi ngi fi waaye kon ci téere bu mag boobu lañ ko njëkk a tasaare ci biir loolu nag kon ci lañ ne woon dañuy tàmbalee di jukkiwaat mbind yooyu yi nga xam ne boole nañ ko ci téere boobu di ko jukki benn par benn di ko móolu boppam ba tey di ko saraawaale ndax day fas goo xam ne ak doonte leer na dara sikku fii waaye nag dana xóotaay goo xam ne day aajo fecc kon loo moo tax ba tey kon kuréel gii di baytul ilmi wal irfaan moom it móoloon téere boobu toppatoo woon ko ba génn ko ba tey ñoo tàmbaliwaat liggéey yooyu ba tax maqaalatu shaxsiyat Cheikhna Ahmadul Xadim loolu yi ñu war a waxtaane tey te moom Cheikh Muntaxa bind ko móolu nañ ko móolu boppam boo xam ne dañ koo traduire ci français ak ci anglais boole ko ñoom ñetti yooyu version yooyu móol ko móol bu ndaw boo xam ne day neex a joxe lool ku nekk mën na ko liir ku nekk mën na caa jëriñu mooy móol bi nga xam ne day ne ab kutayib mën nañu ko tuddee ab kutayib rek nga xam ne móol bu ndaw la waaye nag ñu saraawaat ko nag jëlaat ko saraa ko waaw loolu maa ko doon liggéey ñu saraa ko saraa mooy bu yaatu bu xam ne lu bëree bëri génn na ci li ci nekk ci ay njariñ waaye nag noppi jox ko it ay boroomi xam-xam ci biir dëkk bi ak ci bitti réew mi ci biir réew mi ak ci bitti réew mi waaw ci aalam islaami bi ñu xool ko càmbar ko rafetlu ko bind ci ay bind ñu boole laale ko ba tey móol ko ci téere bu mag bii ma tiim kon noo yi la demee kon bala ñoo dugg ci biir baax na ci kon ñu laytaayal ko laytaay woow yi ba nga xam ne ku diglu rek dana xam kon maqaala bi ne noonu yi la demee ci biir mbind Sëriñ Muntaxa kon ci tënk ba tey kon dañuy daal di kon dëgmal maqaala bi kon jàng ko ngir mu leer ba ñëpp dégg ko ginnaaw bëriwut xóotaay gi moo tax saraa yi mën a yaatu nga xam ne mën nañ cee bind saraa gën ngaa néew juróom-ñaari borom xam-xam bind nañ cee te boobaag léegi yàggagul juróom-ñaari borom xam-xam ci biir dëkk bi ak ci biir biti réew mi bind nañ ci kon loolu day wane kon xóotaay yëpp mbind mi ak làmmoo gi mu làmmoo lu bëree bëri ci ay njariñ ak ci ay maani kon dañuy daal dugg kon ci moom Cheikh Mouhamadou Mountakha ni ñu ko waxee sànq li mu bind tuddee ko
shaxsiyatu cheikhina Ahmadul Xadim. ok kon sànq xasida googu ñu doon wax mu doon bind kii Cheikh Mouhamadou Bachir mi ko tàmbalee lawla la afaafu shakat ilayya habibati waaw mu nekk ñaar fukki bayit ak benn. kon li mu bind ci shakhsiyat Cheikhina Ahmadul Khadim dañ koy jàng mu leer ñëpp dégg ko bu ñu noppee nag soog ko tàmbalee saraa nànk-nànk benn kem kàttan rek piri ko rek piri wolof leeral ci ay yenn yi leeral. bu ko defee loolu bu ñu noppee nag soog a tudd bunt yi mu tijji bu ko defee la ko des nag moom ku yor téere bi daa mën a xam teqantali insha allahu taala. fan la ko tàmbalee daa tàmbali tudd ne maqaala bi mu tudd article bi mu tuddee ko shakhsiyatu cheikhina Ahmad al Khadim jëmmi sunu sëriñ waaw tàmbalee huwa cheikhu nafsuhu risaalatun min indillahi li haada alaalami alardiyi li indaarin mubakkirin li huduusi cheyin ma minhu alinxiraafu walinxilaalu wa mafzau alinsani li ahwaai nafsihi bi maddiyaati hadihi alard ولقد رأى من رأى الشيخ وقد بكر بحياته لا يهتم إلا بالله ولا يبالي إلا بأمر تعبده لربه ولا يخاف لومة لائم وجعل هذه الحياة كلها إظهار كيفية مقاومة المهتدين لهذا الشر المقبل وهذا البلاء المحتم وما هذه الكيفية إلا جهاد النفس المقدس الأكبر بالتصحيح والتوحيد وامتثال الأوامر. وهكذا أوضح الشيخ السبيل لكل فرد يريد أن يسلك طريق الهدى في حياته الدنيا لحياته الآخرة. أولا ولإلحاق سلة من المختارين السود بذلكم الرهط الخيرة المخلصين السابقين الذين كانوا أتباع النبي الرسول سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين صلى الله عليه وسلم ولإظهار كيفية أداء أحقية العبودية للربوبية للإله الحق رب كل شيء وهو الله. والشيخ وهو الرسالة هذه للإنسانية جمعا وصلته بها ظاهرة تشار بثلاث نقط هامة. بالعليا كانت تحت سلطة الأوروبيين وبالوسطى كان من المسلمين وبالسفلى كان منفيا وأقام هناك مدة من السنين في عمق أفريقيا بغابون بين الوثنيين. kon loolu mooy nasu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha tuddee shakhsiyatu Cheikhina Ahmadul Khadim nga xam ne kon dañuy delluwaat ci téereb mag boobu ñu ñëkkoon tarif tuddee ko taxliisaati tafkiiril qaasir. kon dee mel ne lu bari waroon nañ ko mën a bind wala amoon na ko ay waroon nañ ko mën a bind ci sëriñ bi waaye da koo taxliis segg gu metti seggit woowu ñu jëlaat ko talxiisaat ko
tënkaat ko kon maqaala bi li muy gàtt-gàtt day mel ni dañuy delloo ci turu njëkk moom mooy talxiisaatu taxliisaati tafkiiril qaasir day mel ni téere boo mën a gis lu mu rëy bu doon ay mujalladaat it mën nañ koo tënk ci benn safa ba ñaari safa léegi sax ci dirasat académie yi dañ koy tàmm ba nga xam ne Atroha académie boo mën a bind lu mu rëy dañ naan la faw nga résumé lu ñu ko ci benn safha wala xaaju safha ci français ak ci anglais bu ko defee texte boobu mooy résumé lépp li nekk ci Atroha bi lu mu rëy ak donte ay ëpp na junni safha loolu moom képp ku jaar ci dirasat académie yi dana leer ci moom nañ kon day mel ne ku doon jàngat balaa dara texte bi kon day mel ne dañoo résuméel Atroha bi Cheikh Mouhamadou Mountakha am ci Maulana ak Cheikh Ahmadul Khadim ci texte bu gàtt bi kon ab coono lay doon faw ku ko bëgg a teqantal day mel ne kon ginnaaw Atroha la boo war nañ cee mën a bind ay lopp junni safa yow nga ñëw fekk ko nii mu nekk li nga ñëkk a gis ci moom ab coono bu métti lay doon kon bu fekkee bëgg nga ko dégg ku ko bëgg a dégg bëgg koo fecci delloo ko ca cosaan la faw kon mel ne mu mosaat lu métti kon ndax day mel ne day bëgg a jaar ki bind texte bi fa mu jaar ba tënk lii ci ay xalaatam ak ay seggeem ak ay tënkam ba mën koo dégg dégg wala mën caa dégg lu bari kon faw ñu delloowaat ko fa mu bàyyeekoo ba nekk ab tënk day mel ne rek koo xam ne jóguñu ko Atroha académie boo xam ne ëpp na safha maanaam junni safha jékki-jékki rek jox ko tënk bi mu bëgg koo delloowaat ca cosaan la loolu xam nga ne kon lu metti la waaye nag alhamdulilah ginnaaw kii mu ñuy waxal ku ñu xam la wala ku ñu xam la ci moom dara kon dégg gi war naa mën a nekk kon dañuy daal di jublu kon ci jëm koo firi benn par benn ba keroog muy jeex incha allah fi mu tàmbalee mooy huwa cheikhu nafsuhu mooy jëmmi sëriñ bi moom sëriñ bi ci jëmmi boppam loolu waxin wu yéeme la ku jàng arab dana xam huwa feeñal damir indi tur wi feddliwaat ko ci nafsu mu bokk ci adawaatu tëkkiid yi xam na li muy tekk ci feddali goo xam ne amut lu ko féete kaw feddali goo xam ne amut lu ko féete kaw ku xam arab dëgg ku xóot ci arab dëgg dana daal di xam kii li muy wax lan la feddali gi mu koy feddali loolu ku xam arab dëgg dana xam tàmbali ci huwa cheikhu nafsuhu day mel ne ba suñu borom bëggee xamle boppam nam taabiree ci qul huwa allahu ahad day mel ne loolu it moo feeñaat fii ci sëñ bi mu bëggee taabir kan mooy sëriñ Touba daa mel ne taabiru ba suñu borom indi ci alquran ba mu bëggee nga xam ne li ñuy wax suratul tawhid wala suratul ixlaas nga xam ne wéetal yàlla dëgg moom mooy yuquk alquran kon day mel ne ibaara ba suñu borom tànn ngir xam la ca boppam nga xam ne ku ca yemoon day na sëkk ci moom ci digganteem ak yàlla day mel ne ibaara boobu ci ku jéem a jàngal rek ci arab ibaara boobu la Cheikh Mouhamadou Mountakha jëfandikoo fii ci bi mu bëggee wax kan mooy Cheikhna Ahmad Khadim huwa cheikhu nafsuhu qul huwa allahu ahad seetlu ngeen huwa allahu ahad kooku kan moom bëgg naa xam ne lii moom lu ñu feddali la loo xam ne amut ak lënt gu ci nekk ne lii la ci jublu kon day mel ne huwa cheikhu nafsuhu moom sëriñ bi ci jëmmi boppam lan la mooy xabar ji mu ne risaalatun min indillaahi ab leetar la ab message la bu bàyyeekoo fa yàlla jëmmi sëriñ bi ci jëmmi boppam ab bataaxal la bu bàyyeekoo fa yàlla loolu it ci arab risaala la wax risaala néewul rasul néewut mursal néewul ne as ndaw la néewul na kuñ yónni la waaye dane ab risaala la ab bataaxal la ab leetar la am message la ñun sax léegi dañ koy wax ne sëriñ bi message la loolu moom lii ba nga ko bindee yàgg na lool at yu bari la waaye léegi sax dañ koy wax léegi sëriñ bi message la waaye mën naa am sax ñi koy wax dëgg-dëgg na xam nañ li ñuy wax lan la kon léeg-léeg da nga dégg ñu ne nangam risaala la wala am message la dañ koy wax waaye moom ni mu ko taabiree nii moom
kon lu ko ñor la lu xóot a xóot la kon jëmmi sëriñ bi ci boppam ab bataaxal la bu suñu borom waajal wàcce ko ci kaw suuf mu bàyyi ko fa yàlla waaye nag kon jaaree ko fa nga ko war a jaaree fa nga ko bëgg a jaaree ci ay waajuram ak i cosaanam ba mu feeñ jamono waaye kon jëmmi day ma ne kon ak xamle la li ñuy wax ci mantiq taarif moo gën a jafe ci luy jafe tahdid alxadd li ñuy wax xadd définition ñu koy wax xadd dañ naan ñi xam dëgg-dëgg mantiq logique moo gën a jafe ci luy jafe xadd luy jafe ci xeeti xam-xam yi ndax fa la xam-xam mën a tàmbalee fa lay xam-xam di tàmbalee kon xadd ku bind ci bindu ma xadd nga xam ne da nga jubloo ne lii mooy nangam loolu kon xam-xam bu wóor lay doon boo xam ne du mën a nekk xam-xam bu ndaw kon day man ni daa jubloo xadd fii lañ ca mën a xam ci sëñ bi mu ne kon jëmmi sëñ bi ab risaala la min indillaahi bataaxal la bàyyee ko fa yàlla kon du ab rasul kon mënu si koo jam kon day mel ne néewul ne ab rasul la néewul ne ab mursal la waaye ab risaala la sanurihim ayatina fil afaaqi wa fi anfusihim xatta yatabayyana lahum annahu alxaq kon day mel ne si borom day wàccee ci afaaq yi ak ci jëmm yi anfus yi ay màndargay moom ay màndargaam moom yàlla ay màndargaam moom yàlla kon day mel ne ñëpp mën nañoo nekk ay bataaxal waaye nag dañuy wutewaat am na ci ñoo xam ne dañ cey feeñ gu fës bu doy waar goo xam ne kenn du sikki sàkk ne kii mooy kii kon kenn ku nekk bu bindoo ab risaala rek da ko yónnee kenn ay màndargaam moom da cay feeñ ku ko xam rek dëgg-dëgg bu gisee bataaxal ba dana xam ne kii ci kii la bàyyi ko kon day mel ne sëñ bi ku ko xam it faw dana xam ne kii ci boroom la bàyyi ko kii ci boroom la bàyyi ko loolu it day mel ne dana leer kon ci li ñëw kon ab bataaxal la bàyyi ko fa yàlla waaye bataaxalub lan la mu ne risaalatun min indillaahi li haada al aalami al ardi ab risaala la ab bataaxal la ab message la boo xam ne si boroom fa la bàyyee ko waaye nag li haada al aalami al ardi mooy adduna kaw suuf si ñépp ñoo moom bataaxal boobu kaw suuf si ñépp ñoo moom bataaxal boobu kon amul kenn ku des ku nekk ci kaw suuf koo xam ne bataaxal boobu taxu koo jukk wala risaala boobu taxu koo jukk kon Sëriñ Touba du moomeelu Sénégal du moomeelu Touba du moomeelu Afrique waaye moomeelu al aalamil ardi yi kon kaw suuf si yëpp kawkabul ard ñëpp ko moom kon fa la tàmbalee kon day mel ne gis ngeen jumla bu njëkk bi rek xóotaay gi mu xóot ku ca bëggoon a taxaw indi ko ay adilla wa maa nursilu bil aayaati illa taxwiifa ak aaya ak laay yu ma tuddoon sànq kon day daal di am lu leer lu tàmbalee leer ci moom kon fi mu tàmbalee lu am solo la rawatina ci jamono jii ñuy dund nga xam ne ñi ngi tàmbalee wax nan la ñuy yaatalee sëriñ bi am njàngaleem ci adduna bi dem nañ mel ñu bari tàmbali nañoo yëg ne kon sëriñ bi war nañoo xool nan lañ koy yaatalee fii ci réew mi ndax réew mi am na ci foo xam ne des na fa kon jëm Afrique jëm ci aalam islam yi yëpp ba ci adduna bi yëpp mu daj kapp adduna bi kon day mel ne mbind mi kon fi mu tàmbalee rek day daal di njëriñam kon day daal di tàmbalee feeñ lool ci solosam ñu xam tàmbali boobu yëg ko xool nan lañ koy réaliser ginnaaw bataaxal la risaala la boo xam ne fa yàlla la bàyyee ko kon day man day daal di xóot lool day daal di am solo lool day daal di jara taxaw lool ginnaaw fa yàlla la bàyyee ko ndax si mboobam moom ginnaaw dara tëwu ko lu ko neex def kon day man ne ci coobareem kon ci la defee ci la jubloo defee mu nekk ab risaala boo xam ne am na lu muy dëxëñ ci moom waaye lan la kon foofu lañ jëm kon bataaxal la bu bàyyee ko fa yàlla ab risaala la am message la boo xam ne adduna bi yépp la ko suñu borom wàccee waaye kon lu tax risaala bi am lu tax sëriñ bi ñëw feeñ kaw suuf te mënoon naa bañ a feeñ lu tax mu indi ci ñett mbir yoo xam ne moo tënk mbind mii ñuy waxtaani tey moo tënk shaxsiyatu Cheikhna Ahmadul Xadim bu njëkk bi mooy al inzaar al mubakkir
bu ñaareel mooy al ilxaaq al ilxaaq sulla mooy binaa mujtama danañ ci ñëw. bu ñetteel bi mooy izhaaru kayfiyatil izhaaru kayfiyat adaay haqiiqatil ubudiyya mooy nan la ñuy feeñalee ak njaamu dëgg-dëgg jëme ko ci ki nga xam ne dëgg-dëgg mooy ab buur. kon ñett yooyu la waaye benn bu ki nekk da caa taxaw ñett point yu mag yooyu benn bu ki nekk da caa taxaw indi ci li koy firndeel ci dundug sëriñ bi ci dundug sëriñ bi. moo tax mu ne kon huwa cheikh nafsuhu risalatun min indillahi li hada al aalami ardi moom sëriñ bi ci jëm boppam bataaxal la bàyyi ko fa yàlla moo ñëpp moom ko jëme ko ci ñëpp ci adduna bi yëpp. waaye lan lu tax mu ne awalan li point bu njëkk bi li njëkk a tax mu wàcc mooy lan mooy li indaari mubakkir xam nga kii waxee noonu day mel ne ku ñeme la li tax sëñ bi wàcc ne bataaxal la ba noppi di jéem a leeral li tax mu wàcc kooku da nga xam ne kii waxee noonu ku ñeme la ci li muy wax waaw te it da nga xam ne daal yëmbu waxee noonu. kon lu tax mu ne lu tax bataaxal bi wàcc mu ne awalan li indaari mubakkir li huduuti shay'in ma mu ne li ñëkk a tax bataaxal boobu wàcc suuf feeñ suuf ci kaw suuf si te jëm ci ñëpp boole ci mooy lan mooy li indaari mubakkir mooy ngir xuppee gu teel ci mbir muy sosu muy waaj a am mbir muy am ngir xuppe gu metti al inzaar mubakkir mooy li ñuy wax alerte léegi loolu sax léegi ñun it ci ni ñu koy waxee ci àdduna alerte moom luy waaj a ñëw lay doon loo xam ne bëgg nga cee moytuloo ñi nga xam ne da nga leen yéen a jàmm kon alerte al inzaar mubakkir mooy xuppe moytuloo gu teel ci mbir li huduuti shay'in ma ngir sosu mbir muy am kon loolu day daal di xóot ba tey lu mu war a doon bataaxal baat la bàyyi ko fa yàlla baat la ñëpp ak moom al alamat di baat la mooy bëree la waaye nag lu tax mu njëkk a wax ne li inzaar mubakkir mooy xuppe gu teel benn alerte gu teel a def goo xam ne ngir lan ngir mbir ba ci waxin woo rek day mel ne ci wàllu balaa ñi jàng wàllu ëdëb ak balaa day maanaam dana ubbi sam xel ba nga xam ne faw da nga bàyyi xel lii muy wax lan la. kon minin woowu yi ku taxawoon loolu jotaay bi du ko may waaye ku taxawoon ci minin woowu rek lu mat a jàngat la ba tey am na ñoo xam ne sax bind nañ ci ñi nga xam ne seeni kii feeñ na ci téere ba tey ci saraa bi. kon lan la kon inzaar mubakkir xuppe gu teel alerte boo xam ne moo tax bataaxal boobu wàcc mu ñëkk tax bataaxal boobu wàcc ci mbir mi waajaam ba tey xuduus lu am solo sos kon mbir la moo xam ne amutoon daal di am ci àdduna nee na loolu mooy lan minhu kon day wax ni kon day mel lu bari la ba tey mbir mu sosu la mu am moo xam ne moo tax bataaxal bi ñëw bàyyi ko fa yàlla ngir di ca xuppe waaye mbir moomu lan la mu ne minhu kon day mel ne kon mbir yu bari la waaye minhu bokk na ca lan minhu inxiraafu mooy am na ak jàdd yoon ak dérif buy xew jamono ci adduna bi yëpp al aalamul ardi adduna bi yëpp am na benn dérif doy waar bu universel boo xam ne adduna bi sépp la soxal foo dem rek fekk ko fa boo xam ne mooy waaj a xew inxiraaf ak jàdd yoon gu xew ci adduna bi koo xam ne bokkoon na ci li tax sëriñ bi wàcc ngir teel caa alerté jaam ñi al inxiraaf ba tey wal inxilaal ak fecceeku tinkeeku liberté bi ñuy wax kon al inxiraaf jàdd yoon kon jamono sëñ bi ak gannaawam ku doon jàngat histoire adduna bi lan moo xewoon bi sëñ bi di waaj ñëw ak jamono sëñ ak gannaaw sëñ bi minhu al inxiraafu jàdd yoon dérif wal inxilaal ak fecceeku wala tinkeeku wa mafzaul insaani li ahwaai nafsihi bi maddiyaati hadihi al ard ak fëx gu doomu aadama kon insaan la wax mafzaul insaan fëx gu doomu aadama fëx mel ne ku tiit jëm ci lan li ahwaai nafsihi mooy jëm ci bànneexi bakkanam
bi maddiyaati haazil ard mooy bànneexi bakkanam yi nga xam ne tëqul ci lu dul rek matériel dundu matériel gi. kon la vie matérielle gi nga xam ne am na ci jamono Sëñ bi ak maanaam ak gannaawam ba ndëgën yi moom kenn du ko laam-laamee ku ne xam ne matérialisme moo dominé adduna bi jamono ji te avant loolu am na lu amoon mel ne loolu amutoon avant dundu matériel technologie bi ak leneen ak leneen liberté totale bi am libéralisme ak yeneen yi nga xam ne yépp jamono jii tey moomi adduna bi ñoo yilife adduna bi ci mën a tudd yépp marxisme ak libéralisme ak laïcisme ak sécularisation yu demee noonu nga xam ne mooy rek génn ci loo xam ne nekkoon nañ ci wàllu dundu diine ak tegu ci aw yoon jékki-jékki rek jàdd aw yoon bëgg mu yaatu ci adduna bi tinkeeku ci li tënkoon doomu aadama di woote woo libéralisme libre topp nag bànneex yi mooy matériel dundu matériel fàtte yàlla dem nañ ba ne yàlla dee na dem nañ ba ne jukku yu baax dee na amatut rusi ko topp day tënk doomu aadama ak yenn yoo xam ne kuy jàng histoire adduna bi mënuñ caa yaatal waaye kuy jàng histoire adduna bi ci continent yëpp ci Amérique ci Europe surtout ci Europe siècle des Lumières ak gannaaw bi ni li ñuy wax modernité ak maanaam ci gannaaw li alxadaasa ma baadul xadaasa yi demee noonu loolu ki jàng histoire adduna bi rawatina ci Europe dana xam dëgg-dëgg yooyu yi mooy lan ak ni nga xamee ne day mel ne daa soxal maanaam day mel ne kon lu fi nekkoon la am leen lu yees nag li waajam jàdd yoon gi ak tënkeeku gi ak matérialisme bi mafzaul insaan li ahwaay nafsi bi maddiyat hasar kon day mel ne li xew jamono ji sëñ bi ab alerte la ca woon day mel ne kon li xew jamono sëñ bi ak gannaaw sëñ bi ba nëgëni ci nga xam ne ku xipp say bët rek ànd ak sam xel di yër di liir wala muy gëstu lu yomb lay doon mu xam wala dëggalee li muy dundal boppam kenn ku nekk mos na ko lu mu néew kon day mel ne fi nga xam ne adduna bi kon fi la toll domination matérialisme bi ak libéralisme bi ak yeneen yi soqee ko ci yooyu mondialisation dama ko jëlale mondialisation gannaaw bi la am gis nga ko fi mu àggee doomu aadama ci kaw suuf mondialisation nga xam ne alawalama kon day mel ne kon al inzaal mubakkir Sëñ Muntaxa kon nee na ci mbind mi moo ñëkk a tax bataaxal boobu suñu borom wàccee ko tem jëm nag ci adduna bi yëpp kon loolu moo jiitu mooy paye njëkk a tudd kon li inzaal mubakkir kon alerte la kon day mel ne lii lépp kon sëñ bi ak waa këram ñi àndoon ak moom dëgg-dëgg teeloon nañoo xam ne adduna bi mi ngi ci aw yoon woo xam ne fa mu jëm neexul moo tax ñoom ñëpp ña xamoon ñëpp te am tawfeex day mel ne moo taxoon ñoom it ñu fëx ginnaaw doomu aadama moo nar a fëx jëm ci ay bànneexi bakkan ak matérialisme bi ñoom it day mel ne ñu fëxoon génn ci adduna dëgmal sëriñ bi ànd ak sëriñ bi kon day mel ne maanaam rëtaay gi si mun taxaa di naan bi sëñ bi ñëwee daa mel ne nit ñi dañoo rët xol yi daa rët moo tax ñu fëxandoo noonu jëm ci moom ba amuñu atte daanaka kon day mel ne lii mu ko feeñal kon day mel ne loolu mooy safaanu kon rëtaay nga gi doomu aadama nar a rët jëm ci bànneexi bakkan ak matérialisme jàpp ne lu dul dund addunaam gi wuru ko soxlaal day mel ne kon loolu day daal di leer naññ ku xool rek day daal di leer naññ waaye kon ab tënk la kon bu am solo boo xam ne baat boo ci jël léeg boo ko taxawoon mu nga caa bind ab téere ma al inxiraaf al aalami ku ci taxawoon rek mën a caa bind ab téere jàdd yoon gi aalam bi jàdd yoon ci diggante soosu ba nëgëni ma al inxilaal gi am tinkeeku geeg fecceeku geeg génn ci diine yeeg jukko yu baax yeeg yu demee noonu ba ci ibon yi ñuy wax léegi nga xam ne muy lëmbi adduna bi yépp kon ku taxawoon ci baat boobu rek mën na cee bind ab téere moom soxla insaan matérialisme bi nga xam ne ñëpp kenn ku nekk jàpp ne ne moom bu fa jur soxlaam ci mbirum adduna rek moom addunaam tukki na moom fi saxul insaan mooy fëx gu am nag tiit daw nag jëm nga xam ne moom fàtte nga yàlla fàtte nga sa mbirum diine fàtte nga lépp loo xam ne mën a fi nit ci jaamu yàlla ak yu demee noonu ndax day mel dañuy mujj tiit ba day mel ne sax day mujj xaw a nur aw lay kon day mel ne baat boobu it ku ca taxawoon mën na caa bind ab téere kon moom nee na sëriñ bi kon loolu yi moo ko fi moo jiitu ci li nga fi indoon li tax mu nekk bataaxal bu bàyyi ko fa yàlla ngir xuppee ci bokk na ci ay mbir yu am yoo xam ne bokk na ci yooyu ñett yi mu tudd
kon loolu leer na mu ne wala qad waaye nag li mu tegaat lu am solo la mu ne wala qad raa man raa cheikh mu ne képp ku gis sëñ bi man adaatu amum la wala qad gis nga ko wala qad raa gis nga ni mu ko taabiree ci arab wala qad raa baat bi laam geeg xat geeg ak raa gi nga xam ne lu dog la képp ku gis sëñ bi rek képp ku gis sëñ bi rek ak ku mën a doon man gi moo adaatu amum la amul kenn ku ci génn ku bëtam neexam am xelam neex rek képp ku gis sëñ bi wala qad raa man raa cheikha xam nga moo na ko taabiree lu nekk ci arab waaye wala qad raa man raa cheikha ko amul kenn ku ci génn sëñ bi moom képp koo xam rek li mu ko xamee mooy lan waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi dafa ak duna moom da caa teela daa ñëw rek su yittewoo lu dul yàlla waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi dañ koo gis rek gis ko boromam nga xam ne amul kenn ku ci génn mooy da ngay tàmbali ci waa kër boppam ay waajur boppam ba mu tàmbalee gis nga ba mu wàccee rek la tàmbali moom bàyyi lalub waajuram di fanaan ci si jaadama xam nga kookan moom doy na waar kon day ma ne ay waa kër yi boppam ak ay waajuram ñoo njëkk a xam loolu ba képp ku ko xamaat it xamee ko lu dul borom kon day ma ne ginnaaw moom risaala la bu bàyyi ko fa yàlla wàccee ko waajal ko jaaroo ko fu mu ko war a jaarale ci ay doomu aadama ba agsi ci moom mu feeñ jamono bokk na ci mbir yi tax mu wàccee ko mooy inzaaru bakir boobu ci mbir yooyu di waaj a xew jamono kon faaw ko mu mel noonu moo tax mu ne wala qad raa man raa cheikha waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi mu teel a yittewoo boromam ci ak dundam ba képp ku ko xam rek képp ku ko mas a gis rek gisewu ko lu dul lool man loolu dama naan mbir mi lu mu néew man gis naa ne bokk na ci li gën a yéem sëriñ Muntaxa ci sëriñ Tuubaa ci sama jàngate boppam gis naa ne loolu lii moom bokk na ci li gën a yéem ci jàngate boppam ak xalaate boppam ak gis yi boppam man gis naa ne bokk na ci li gën a yéem sëriñ Muntaxa ci sëriñ Tuubaa ndax des ko gisul daanaka ci jamono ndax léegi naa ba ci yónnante yi sax léegi dañuy dem ba am ñeent fukki at ci nameelu suñu borom nga xam ne wàññiwul dara ci seen risaala ci nekk ay rasul ak ay mursal ak i anbiya doonte sëriñ Tuubaa nekk ko moo tax tuddeewu ko waaye moom man gis naa ne bokk na ci li ko ci gën a yëm mooy lool mooy maanaam dafa ñëw rek wàcceeg boromam nekk ci boromam xam nga loolu moom ba ci nga xam ne kon ci waa këram fa la tàmbale nga xam ay waa këram moom xamuñ ko lu dul lool damaa jëlee la sax gannaaw bi mu wàccee waaye ku xam histoire yi dana xam ne ba ci jamono yi muy nekk ci gannaaw waajuram sax gis nañ ne nam daan jeñoo ba bu naree dugg foo xam ne ay caaxaan dafa nekk sax day jeñu ba waajuram génn mbedd woo wala kaka daan taxaw ci wàll ko loolu ko mbir la da nga xam ne lii du yëfi dawaaro ju simple rek kon loolu day daal di leer nañ ci ko xam dëgg histoire Sëriñ Tuubaa kon loolu man dama naan loolu moom bokk na ci li gën a yéem Sëriñ Muntaxa ci Sëriñ Tuubaa ba tax léeg-léeg muy waxee ci moom ni muy waxee kon wala qad raa man raa cheikha waxat bakkara bi xayaatihi nga xam ne kon ba tey jumlatu xaal bi ñu ko def jumla xaaliya nga xam ne kon daa nag moom dañ koo gis rek gisee ko mu teel a yittewoo borom jumla xaaliya bi nekk loolu ku xam arab yi dana xam waxat bakkara nga xam ne néewoon ne suma wala mu bakki la wala nanga waaye waxat bakkara gis nga ko jumla ismiya bi nim ba ci biir jumla xaaliya jumla ismiya nim ràññee ko waatee ci biir jumla xaaliya ñu jàng grammaire arab naxaw loolu kon lu am solo la kon wala qad raa man raa cheikha waxat bakkara bi xayaatihi ba ci baagi nga xam ne ba suxba gi wala ma amee sa ko ci déggee ci anam loolu yëpp lu ci yéeme la nga xam ne kon mi nu mu xóotu xóot la damaa jëlee rek maani yi rek nga xam ne daa xóot waaye jimmi bindin wi ci ku dégg arab dëgg-dëgg dana xam ban façon bindin la kon wala qad raa man raa cheikha waxat bakkara bi xayaatihi laa yahtamu illa billahi kon dañ koo gis rek gisee ko borom yittewu lu dul borom wala yubaali illa bi amri taabudihi li rabbihi ba tey gis nga wala yubaali illa bi amri taabudihi li rabbihi faali wut
lu dul jaam boroom faalewut lu dul jaam boroom loolu kon ba tey day daal di leer ci biñ ko gisee rek ba niñ ko noppee gisee nga xam ne ku doon jàngat histoire Sëriñ Tuubaa mënu cee gis lu dul loolu lu dul ñàkk a faale lu dul jaamu boroom loolu it kon liñ leeral sànq ci dama tax ba du jëru ñu taxawaat ci lii wala yaxaafu lawmata laa'im lu am solo la ragalu ci nag ku ko ci yedd ragalu ci ku ko ci yedd lu am solo la na nga ko yittewoo te ragal ko waaye sëriñ bi ragalu ca nag yittewoo gi mu yittewoo boroomam ci teel ñàkk faale gi mu ñàkk faale lu dul jaam boroomam ci teel nee na nag da caa boole ragalu ca kenn ku ko ca yedd man ki dama jàng nee naa loolu yi lu dal sëriñ bi rek loolu ma ko yóbbee ci dundam man wax naa loolu ma ne lu dal sëriñ bi rek day man ne ci ñàkk a ragal kenn ku yàlla bind wala lenn lu yàlla bind ci yittewoo boroomam ak jaam boroomam nee naa lu dal sëriñ bi rek ba ci bis bii ñuy waajal ci loolu la jógee ñàkk a ragal dara bu doon ragal dara kon li ko dal ci dundam yépp te ak dundam lépp ma ngaa wax ne ay tolof tolof ak i téq-téq ak i gàllankoor yu dul jeex kon day man ne ñàkk a ragal wala ay xaafa lawmata laa'im ragalut ku ko ca yedd du mbokk du ab xarit du ab noon du ab dëkkanoo du tubaab du ab naar du kenn ku yàlla bind wala lu yàlla bind rek fa haysama taxaf ilaahaka al ahad yaxafka min xawfikahu kullu ahad kon loolu moo ko wax kon loolu it man loolu it ab tënk la kon day mel ni kon ku bëggoon a déparé foofu pour jàngat màggal Tuubaa ak tukki bi géej gi alxayba al bahriya ak alxayba al barriya alqaamaat al jabriya man dama naan comme ni waxoon mën naa déparé ci ibaara bi pour jàngat li dal sëriñ bi lépp ci ak dundam kon bu ñu agsee ci mujj gi afaaq yi mu tëj loolu bokk na ci ndax léeg-léegi mën nañoo jàng miin waaye léeg-léegi fa ñuy déparé dana tax ba xiima bi mu war a am dëgg-dëgg jékki-jékki rek indi kii yi waaye léeg-léegi xiima ni ñu koy bindee dana tax ba dëgg xañ na xiima ba nga waroon a am du kan waaye am na fay déparé rek day daal di leer ci kiy jàngat leer ci kiy liir leer ci kiy bind kon waaye xaaf lawmata laa'im ku ca taxawoon rek mën na caa bindu téere ndax day mel ne lu dal sëñ bi ci tolof tolof rek day mel ne ci loolu ci la bàyyi ko waaye lu mu ca teg mu ne wa jaala haadihi alxayaata kullaha ba tey ak génn guñ ci indaar mu bakkir bi mooy li ñëkk ci li tax mu ñëw fi mooy xuppee gi mu ne wa jaala haadihi alxayaata kullaha ba tey ñu gis ko képp koo gis rek gis na ne lam defar mooy daa def dund gi yépp wa jaala haadihi alxayaata kullaha dund gi yépp lu mu ko def idhaara kayfiyati muqaawamati almuhtadina li hada charri almuqbil wa hada albalaa'i almuhattam mooy daa mu ku ko xam de xam ne ne dund gi yépp da koo defoon ngir lan ngir mu nekk loo xam ne day mën a feeñal melokaanu ni ñi bëgg a ginneeku di jàmbarloo ak ay wii di waaj a ñëw adduna ak musiba bii nga xam ne munta ñàkk la baat yu am solo la kon day mel ne lim njëkk a wax mooy inhiraaf gi charul muqbil la kon day ñëw jamono inhilaal li ba tey charu la muqbil la day ñëw jamono aw ay mag la woo xam ne day ñëw jamono mënut a ñàkk moom sax li insaan mooy matérialisme beeg yu demee noonu day ñëw jamono kon acharul muqbil mooy aw ay wuy waaj a ñëw wa hada balaayil muhattam musiba balaa boo xam ne bu mënut a ñàkk la kon day mel ne ci cooweelu si borom li am lépp ci cooweelu si borom la daa jublu mu nekk balaa kon balaa muhattam baat bu am solo al balaaul muhattam kon musiba la moo xam ne balaa la boo xam ne balaa bu daj adduna bi lay doon boo xam ne si borom ci coobare la boppam kenn xamut moo xam waaye coobare la boppam moo ko def ay woo xam ne mënut a ñàkk mu ñëw woo xam ne mënut a ñàkk la balaa muhattam la baat boobu it bu am solo la kon rabtu li am ci adduna bi ak al irada al ilahiya dara génn ci coobare si borom waaye nag kon day mel ne waaye nag ànd ak loolu lépp nga xam ne ci coobare si borom ci la amee lu mënut a ñàkk la waaye nag wàcceel nañu nag ab bataaxal boo xam ne wan nañu kon izhaara kayfiyati muqawamati muhtadina mooy feeñal def dund gi yépp rek ngir feeñal la ci nan la ñu war a jàmbarloog ay wii di ñëw kon day mel ne sëriñ bi kon loolu moo tax ak dund am solo ak ñam ànd na loon ku bëgg a mucc kon ci li xew rek na teg sëriñ bi ci kanamam ku bëgg a xam ni ñuy muccee ci ayu màgg wii lëmmee adduna nga xam ne
da ca daan inzaar tam agsi jamono yi kon day mel ne ku ca bëgg a mucc bëgg a jàmmarloo ko muqaawama mooy résistance nan la ñuy defee résistance ak yi xew jamono inhiraaf inhilaal mafzul insaan yooyu yi nan la ñuy jàmbaarloo ak moom nan la ñuy résister ak moom muqaawama baatu muqaawama la jëfandikoo baatu muqaawama kon izhaara kayfiyati muqaawamatil muhtadina li hada charr al muqbil mooy feeñal melokaanu ñi bëgg a ginneeku al muhtadin ñi bëgg a ginneeku kon fan la ñuy jaar ba jàmbaarloog ay wi lëmbee jamono nekk balaa munta ñàkk boo xam ne ci coobare si borom ci la amee kon sëriñ bi kon ab dundam wan nañu ci nan la ñuy defee résistance ci musiba yi xew ci jamono yëpp waaye nag melokaano woo lan la mu ne dund gi yëpp loolu la ko defoon waaye melokaano woo lan la nan la ñuy defee muqaawama nan la ñuy defee résistance ci li xew jamono lépp ci ay yu mag yoo xam ne si borom moo ko dogal jaare ko fa nga bëgg a jaarale ci tubaab bi ni mu dogalee sim bi nekk bataaxal bu wàcc ngir leeral loolu yi noonu la dogalee ba tey tubaab yi it ak li xew jamono lépp xew jamono kon loolu manhaj la loolu xëy na danañ ci ñëw wa ma hadihi al kayfiyatu illa jihaadu nafsi al muqaddas mu ne nag melakaano woo lan la mu ne melakaano woo na dul kon loolu day daal leer nañ dul jihaadu nafsi al muqaddas mu jihaadu nafsi kon jihaad ak sa bakkan jihaadu nafsi nee na moom la sëriñ bi defoon dund gi yépp muy ak dundam wane ko ngir mu nekk melokaan yi nga xam ne ci la ñuy jaaree ngir jàmbaaloo ci ak ayu mag woo waaye nag jihaadu nafsi boo ba tey da koo tudd waaye jihaadu nafsi al muqaddas da koo mel ne mooy jihaad ju sell ji bàyyi ko jëm fa yàlla rek moo koy tax a jóg sell lool dara adduna du ko mën a rax ko daray adduna du ca dugg daray bakkan du ca dugg daray seytaan du ca dugg alakabar te moo gën a mag lu dul moom ci yeneen façon jihaad yëpp loolu ku ci taxawoon rek mën na caa bind lu bari ci sëñ bi la moo tax mu tànn jihaadu nafsi tànnul al jihaad damo yi bi fi nekkoon waaye nag jihaad joogi nan lay amee mu tënkal ñu ko ci ñett mbir bi tasxiixi wa tawxiidi wa imtisaali al awaamir bi tasxiixi wa tawxiidi wa imtisaali al awaamir kon ñetti anam yooyu ci la ñu jàngale nan la ñuy defee jihaadu nafsi te mooy wéral pas-pas yi am na ci nas boo xam ne sëñ bi danaan kon li gën a màgg ci jamono mooy dugal tawxiid ci xol yi kon pas-pas yu wér yi loolu moo tax li gën a bari ci li mu bind ci téere xam-xam yi mooy kutubul aqaid ak tawxiid wala boo kutubul aqaid al aqida as sunniya as saxiixa kon wéral pas-pas yi moo ca jiitu loolu it ngir leer na duñ ko yaatal loolu ngir waxtu wi waaye wa tawxiid ak wéetal yàlla wéral say pas-pas yi nga war a fas yépp ci yàlla tàmbali ko ci gëm malaayka yeeg gëm penc ni ko suñu war a jàngale téere yeeg bis penc yeeg yépp ci anam gu wér waaye nag boole ci nag wéetal yàlla bañ a boole yàlla dara nga xam ne loolu it day dellu rek ci tasawuf bi nga xam ne dëgg-dëgg li ko tax a jóg mooy wéetal yàlla ba jaam bi du booleeg boromam dara moom ti saay awaam bi nag waaye ànd caag nag di jëfe ndigal yi nag gannaaw boo wéele say pas-pas boolewoo yàlla dara ci sellal gi ci sam xel ci sa lépp waaye nag di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay tere kon loolu ci tënk bat boo jëloon rek mën nañ cee bind ay téere waaw mën nañ cee bind ay téere sukkandiku ko ci minum Sëriñ Tuubaa mu ne wa hakada awdahu cheikhu as-sabila li kulli fardin yuridu an yasluka tariqa al-huda fi xayaati dunia li xayaati al-axira kon nii la sëriñ bi leeralee yoonu kenn ku nekk li kulli fardin kon fardan kenn koo mën a jël ci doomu aadama rek leeral na ko kon yoon wala war a jaar nii sóobu yoonu dëgg tariqul huda mooy yoonu jub fii ci dundu addunaam jëm ca dundu alaxira kon loolu mooy point bu njëkk bi nga xam ne day mel ne moo tax bataaxal bi wàcc mu ne point bu ñaareel bi nag mooy wala ilhaaqi sullatin mooy yéegal am mbooloo minal muxtaarina suud ci ñu ñuul ñi tànn si borom tànn leen te mooy mag ña si borom moo ko tànn mu wàcc fii ci réew mi kon mu nekk ñoo xam ne seen doon dafa ñuul kon loolu lu am solo baat bu am solo wala tuxassi fadl rabbi qad ala bi taqaddum faqad fatajhala wala nu nga ko waxee falay si yujibu sawaadul jismi safahatul fata wa suul fahmi ak yooyu yëpp falay si yujibu sawaadul jismi adama fawzi bi azim qismi kon yooyu yëpp day dugg foofu bi dalik mu rëxti alxiira yégal leen nag ca mbooloo muñ tànnoon mu sell moomu ñi nga xam ne ñoo jiitu woon te mooy atbaa nabi rasul sallallahu alayhi wa sallam mooy ñi toppal nabi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin lu am solo la mooy sangu ñu njëkk ñi waaye nag mooy sangu ñu mujj ñi kon wa axarina minhum
lamma yalhaqu bihim kon loolu day mel ne Sëriñ Tuubaa da ko feeñal bokkoon na ci li taxoon mu ñëw mooy feeñal wa aaxariina minhum lamma yalhaqu bihim kon ba tax mag ña bokk ci yéeg ca saxaaba ya ak ba jëwoon a ji ku nekk ci lam nekkoon nag day yéeg mubasharatan ci saxaaba ya. troisième point bi taxawoon risaala boobu ñëw mu ne wala izhaari kayfiyati adaa'i haqqiyati ubudiyati li rububiyya kon ba tey bokk na ci li taxoon mu feeñ mooy melokaan wi ñu war a jooxee dëgg-dëgg ak njaam dëgg-dëgg ki ko yeyoo jaamu buur feeñal nag ne yàlla rek moo yeyoo jaamu loolu ci ak dundam ba tey gis nga ko loolu bokk na ci li ko fi indi woon wa huwa li ilaahil haqq rabbi kulli shay'in wa huwa Allah waaye nag li ñu ko jeexalee nag kon foo lu ñu ko taxawoon rek mën nañ caa faram-fàccee lu bari loo xam ne du jeex waaye li mu ko tënkee lu am solo la gannaaw bi mu leeree 3 points yooyu nga xam ne moo tax a wàcc risaala bi mu ne wa cheikh wa risalatu haasi kon sëriñ bi te mooy risaala bii sëriñ bi te mooy bataaxal bii ma leeral lil insaaniyati jamaa ñëpp a bokk doomu aadama yëpp a bokk wasilatuhu biha zahira te jokk takk gim takk ci doomu aadama yi seen relation ak doomu aadama yi lu feeñ la nan la feeñee mu ne ci 3 points ci ñett tomb ci la alaaqaam sëñ bi relation bi sëñ bi dox ak doomu aadama yëpp ni mu feeñee mooy loolu lu feeñ la du lu ñuy wax rek waaye lu feeñ la te mën nañ koo màndargaal ci ñett point ci point bu nekk ci kaw bi ci tege bi ci suuf point bi nekk ci kaw mooy bil ulya kaana taxta sultati européenne kon relation sëñ bi ak tubaab bi du hasard ginnaaw bataaxal la bu suñu borom wàccee ci aalam bi yëpp loolu moo tax sëñ bi kon suñu borom boole ko tubaab bi ngir mu feeñal ni ñu war a defee insaar boobu feeñ ci ñoom mu feeñal ko ci ñoom feeñal ci ñoom yi nan la ñu war a defee muqaawama boobu kon tubaab bi kon bër na te ñoom ñoo jiitoon adduna bi kon day mel risaale bi jàll na ci adduna bi yëpp ci jamonoom ko bil wusta kaana minal muslimiina sëñ bi ci jullit yi la woon kon ba tey jullit ñi it risaale bi agsi na ci ñoom ndax ci biir Sénégal ay jullit lañ dem na Mauritanie gis nga ko ñi gën a kawe ci aalam islam yu jamono jooju mën ngaa wax ne ñoom la ci awliya ci borom xam ci shuara ila axiri mu feeñal ko ci ñoom ba am ci lam ci am kon risaale bi kon day mel ne kon jàll na ci jullit yëpp ci jullit yi wa bi suuf laa kaana man fi yan ndax maanaam exilé gi nga exilé woon gindi ko mu dem ba Gabon waa xaamu hunaaka muddatan mina sinin def fa at yam fa def te mooy juróom-ñetti at yi lu manqué fi umqi Afrique fa gën a xóot ci Afrique fa sori lool bi Gabon baynal wasaniyin kon wasaniyin ndax tubaab bi ñoom ahlul kitaab nasaara yahud ila axiri kon ba tey risaale bi agsi na ci ñoom waaye ba tey wasaniyin ñi nga xam ne it amuñu téere gëmuñu yàlla dañuy jaamu xërëm wala jaamu loo xam ne ay ruuxaaniyaat yu demee noonu ba tey risaale bi agsi na ci ñoom moo tax Gabon gëm nekkoon it loolu bokk na ci li tax si mboroom yóbbu ko fa ba mu feeñal kon nan la ñu war a feeñalee ak jaamu dëgg-dëgg waaye nan la ñu war a jàmbaarloo ak ayu mag boobu di ñëw kon yaakaar naa lu ñu ko taxawoon rek mën nañ caa yaatal lool waaye kon ci tënk rek loo mooy risaala shakhsiyatu Cheikhna Ahmad Khadim kon ci tënk mooy loolu guddal nañ lool maa ngi jégaluwaat baax a baax waaxir daxawaana alhamdulillahi rabbil alamin kon afaq yi moom maanaam bu ñu ñëwoon ci taqaaris yi rek mooy li nga dugg na juróom-ñaari borom xam-xam tàmmale ko ci Cheikh Ba ca Mauritanie kenn du laam-laam yoo xam-xam ci aalam islam yi am na ku ñuy wax docteur Mouhamadou Adjane bind na ci bind mu am solo mooy nekk alaminul am li al-académie al-alamiya li ulama wasatiya docteur Chouaïbou Kébé ci biir dëkk bi Cheikh Abdou Samad Abdou Qadir docteur Abdou Ahad Lo moom def na ci ab taqrir ak ñeneen kon demee ne biir dëkk bi ak biir dëkk bi càmbar nañ ko ba gis li ci nekk bind ci ay bind kon loolu ay afaax la yu mu leen tijjeel ba ci docteur Khadim Sylla bind na ci ab sara boppam boo xam ne xëy na balaa gi ñu mën ko móol nga xam ne da jublu woon def ab taaliq ci sama sara bi waaye mujj yaatu ba mujj nekk cërëb boppam ab sara boppam kon yooyu yëpp kon ay afaax la yoo xam tijji na ko te képp ku ñëwaat ci borom xam-xam yi ak gëstukat yi ak jàngkat yi ak taalibe yi yëpp ku ci xalaat rek mën na koo jëriñ ci ak dundam mën na koo jëriñ ci xam-xam mën na koo jëriñ ci wàllu yu bëree bëri mën na caa binaa ay téere mën na caa jaar ngir sóobu sëriñ bi gën a gëstu sëriñ bi gën a xam sëriñ bi kon loolu doy na sëkk ci tudd afaax yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu masha Allah sëriñ bi am na solo lool kawe na njort lool leer na nañ it yaatu te tudd ay tomb yu fasantikoo yoo xam ne xami na xataa yi waxtu wi tax na yaatalu ci lool waaye lim ci jotoo yaatal rek day sëkk ak ab bind day sëkk am njàngat